histoire bi nag moo ngi xewee woon ci benn dëkk bu soriwul dara ak ville bi. doon na fa dund ñetti xale yu jigéen, kenn ki mu ngi tuddoon Kati, kenn ki tudd Aliza, kenn ki tudd Safia. mu nekkoon xale yu jigéen yoo xam ne xawoon nañ jaxase boobu la dëkk, ndax ba ñu nekk xale kii nii di Kati daan def ay jëf yu bon loolu, waaye taxul woon mu mën a influencer ñaari xaritam yile. bañ demee ba màgg ba ñëpp ñu am ay borom kër, Kati delluwul ginnaaw benn yoon ci jëfam yu bon yooyu le. mu ngi fexe saa su nekk rek nan lay def ba mën a influencer ñi nga xam ne ñoo di xaritam yile. waaye nag ci jamono boobu mbir mi métti woon na trop ci kotam, ndax pour mu influence ñaari xaritam yi yombul woon benn yoon, waaye teewul du mës a découragé. moom mii di Kati ba mu demee benn instant nag influencé na ki nga xamante ne rek moom moo di Aliza, maanaam première xaritam bi nga xamante ne rek fexe na ba convaincre ko ci jëf yu bon yooyu de. waaye dëkk bi dem nañ ba nga xam ne kii di Kati ñu bëri nawloo wuñ ko ndax ay jëfam yu ñaaw. waaye dem nañ ba benn instant Kati bëgg a convaincre ki nga xamante ni moom moo di Safia nekk koo xam ne ni muy nekkee xale ba ni muy nekkee mag ay waajuram dañ ko yóbboon internat mu jàng ba mokkal alxuraan, waaye day fexe ba saa su nekk dina def li nga xamante ni moom la ko diine sant. waaye xaritam yi daal topp leen àdduna ak ngumbaayu àdduna, def la tout nag ba fexe convaincre ko. ba ñëwee pour convaincre ko nag dernière chose bi nga xamante ne dañ fexe ba influencer ko dugal ko ci ay mbonte, tax na ba ki nga xamante ni moom moo di Safia ay mbokkam génn ko kër gi, waaye itam papam ak yaayam doog ko wàcc, maanaam bàyyi ko duggatuñ sax ci ay mbiram. mbir mi nag metti ci moom lool, waaye mu ngi ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Kati ak Aliza. saa yu seen borom kër yi xëyee dem liggéey ñu dajaloo ci benn appartement, ñu ngi fa ay góor nekk fa di caaxaan di def ay yëfu bon. dëkk bi yëpp dem ba miin leen ci, waaye ñu ngi jéem a trouver solution bu nekk mënuñu ci dara. si noonu lañuy fexe ba ki nga xamante ni moom moo di Kati ñu porte plainte ko boole ko ak police bañ jàppee ki nga xam ne moo di Kati, fekk Kati mu ngi am ay blanc, maanaam am na ay njiit yu bëri ci njiit policiers yi. Kati dafa am ak ñoom relation yoo xam ne tax na ba ñoom mënuñ ko téye ci kaso bi. ñu téye ko ñaari fan génnewaat ko bàyyi ko. waa dëkk bi jaaxle lool, dem ba gis ne daal ki nga xamante moom mooy Kati ñoom bëgg nañ ñi tëj ko, waaye daa mel ni policiers yi bëgguñ ko tëj benn yoon. ñu commencé nag teg seen stratégie ne léegi saa yuñ ko jitee muy def naka sudul noonu nañ ko fekk ci biir këram def ko lu métti lool loo xam ne dina tax ba dootu ko defeti benn yoon. dëkk bi nag jéem nañ xool lu nekk, xalaat buñ xalaat rek duñ ko ñemee def, parce que comme gis nañ ni porte plainte nañ ko te policiers yi tëjuñ ko, amaana kii bëri na doole lool. waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Safia donte ne ànd na ak ñoom, waaye bëggul sax ci li nga xamante ni mooy mbonte googu, ndax saa yuñ demee ba daja def ay góor di def naka su dul noonu, buñ paree day fanaanee jooy ay jooy yu metti lool. si noonu lañ fexe daal ba jéem a trouver solution, waaye ki nga xamante ni moom moo di Safia fexe na ba kompaloog ñenn ci waa dëkk bi wax leen stratégie yu ñu mën a teg ba mën a daaneel ki nga xamante ni moom moo di Kati nag nekkate yow lu tax mu bëri doole jooju, donte ne sax am na ay branlon lu jëm ci wàll gouvernement bi, maanaam policier yeeg gendarmerie yi, waaye moom Kati ci boppam ay lobby ñoo ko ngemb, ay lobby yu bon te bëri doole. ñu nëbb leen ko ba waa dëkk bi ñu bëri xamuñ sax lan moo nekk ci ginnaaw Kati. bépp stratégie bu ñu mën a teg duñ ko mën a daaneel, waaye Safia comme moom jàng na diine day faral di xool ki nga xamante mooy Kati sa guddi lan lay def. su guddi jotee da ngay gis muy def ay sacrifice yoo xam ne da ngay wóor ne lii diine jàngal nañu ne ay mbiru seytaane la, ay bokkaale yàlla la, waaye itam ay mbir yu bon a bon la. ki nga xamante ni moom moo di Safia mu ngi remarqué loolu, waaye waxugul Kati dara. li mu xam rek dina dem jox ko gars yi comme arjama. lobby yi dem ba xam ne daal seen secret yi nga xamante ni ñu koy faral di jox Kati bu koy utiliser mu ngi commencé di siiw ci dëkk bi. ñu ne léegi dinañ jéem a xool kan la pour ñu rey ko éliminer ko. Safia nag
vie am commencé nekk en danger. si noonu nag franc-maçon yi def nañ lu nekk pour xam kan la, waaye Safia nekk koo xam ne donte vie am nekk na en danger yàlla da koo teel a dimbale. Safia tëdd ba guddi gént franc-maçon yi tiim ko di dagg yaramam waaye di jël deret ji di ko naan. Safia yow si ay gént ba mu xëyee wax papam ne ko sa gént gi de man jaaxal na ma loolu, waaye moom bii Safia fexe na ba sa guddi balaa muy tëdd mu julli 2 rakk ñaan yàlla borom bi pour mu musal ko si tolof-tolof bi nga xamante ni gént na ko. mu def noonu, waaye benn jour daal la génn rek dajeeg borom oto yu rafet si buntu këram. mu nuyu leen, ñu fay ko, mu waxtaan ak ñoom, ñu laaj ko ay quelques détails bi dëkk bi. moom nag xamul ne ñii ay franc-maçon la parce que xamul ne kat yi ñii lay jëflante. mu waxtaan ak ñoom ba waxtaan sori, après ñoo ñu dem. ñu toogaat ay bis ñu ñëwaat fii. moom nag xelam commencé na di ñaaw ak gént par rapport gént bu mu géntoon. muy xool naka lay def ba xam ne ñii ay franc-maçon leen war a déet. mu laaj kenn si ñoom ne leen lan nga leen liggéey. kenn ko ne ko ñii dañuy def ay business. mu ne ko waaw man bëgg naa business parce que bëgg naa xaalis, bëgg naa tekki teral sama yaay et cetera comme ni ñu koy yàgg di waxee si àdduna bi. léegi ñu ne ko business bi dafa am risque. mu ne risque ban risque moo si nekk. mu ne ko non loolu moom il faut ñu waxtaan te nekkul luñ mën a taxaw si mbedd di ko waxtaanee. mu ne kon baax na bàyyi leen ñi dem. xelam commencé gën di ñaaw, waaye franc-maçon yi comme nen gis neen kooku laaj leen te kat yi waxoon na leen Safia dafa nekk koo xam ne ku xelam ñaw la. franc-maçon yi ñoom tamit dem leen toog xalaat ba gis ne daal xëy na kuñ dajaloon moom mooy Safia wala soit mel na ni njuru na Safia. ñu commencé di def seen sacrifice, di rey di dur ay deret, di def yu bon yu salte. kat moom tamit te daal gént la même chose, waaye ba mu géntee mu gis kenn ki nga xamante ni moom la doon waxal mu gis ko ci biir gént gi. mu commencé na def très attention ci seen diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon ñëw ci seen buntu kër. mu xëy toog benn jour rek ne dootul àndal ci kat yi. loolu nag gën a jaaxal kat yi mu ngi inquiété wu, est-ce que nekkul ne Safia dafa xam ne ñu ngi koy fexal wala dafa am lu mu joro comprendre. ñu jàpp ki nga xamante ne moom mooy Safia kidnappé ko tëj ko foo xam ne dañuy bañ seen secret feeñ. jéem nañ ko nag weddiloo yàlla ba sonn waaye mënuñ si dara. Safia daal donte sax ki nga xamante ne moom mooy kat yi convaincre na ko ba nga xamante ni doon def naka su dul noonu, waaye tuub na ko bàyyi na ko, waaye nanguwul benn yoon pour def jëfi franc-maçon yooyu le. ñu def lu nekk torturer ko, def nañ ko lu nekk, waaye mënuñ fexe ba convaincre ko. ay mbokk Safia papam ginnaaw bi nga xamante ni Safia toogoon na ne dina jógee si ki nga xamante mooy kat yi bàyyi jëf yu bon yooyu, yaay ji ne ko sama doom da xam naa ko su ko waxee dina ko bàyyi, waaye papa ji gëmul ko woon benn yoon. bañ kidnappé Safia nag lu waral yéexoo gis mooy dañoo gëmoon ne papa ji dafa gëmoon ne ki nga xamante moom mooy Safia dafa delluwaat si jëf yu bon yooyu le, waaye ki nga xamante ni moom mooy yaay ji nee na ko man yaakaaruma benn yoon sama doom dina génn si lee ba pare di si duggaat. yaay ji mu ngi def ay vérification ci biir dëkk bi di enquête, waaye mënul xam fan la doomam nekk. papa ji nag génn si loxo ba mu set wicc ne daal doomam fu mu nekk moom bàyyi boppam. ñu koy torturer di ko def jëf yu métti ba mu xëy feebar bu métti ñu bëgg koo faj, waaye ñemewuñ ko yóbbu hôpital ndax bu ñu ko yóbbee hôpital dinañ feeñ. ñu dañ jël benn médecin fekk xaalis bu bëri pour mu ñëw fu ñu ko kidnappé pour mu faj ko ndax bañoon neen mu dee. donte ni sax menace la si seen kaw ndax am na lu jot a xam si seen secret, waaye bëgguñu mu dee si seen loxo. léegi nag médecin bi ñëw di ko faj ba mu gisee ki nga xamante moom mooy Safia rek nopp ko lool, te fekk alors xamul ne Safia am na jëkkër, waaye moom daal da ko gis rek bëgg ko, yàlla moo dogal mu bëgg ko. su noonee médecin bi commencé di ko faj, waaye nag di waxtaan ak moom ba Safia gën ko convaincre ci boppam. médecin bi nag fexente ba Safia tegtal ko fan la dëkkee, mu dem ka ñoom Safia xamal leen ne leen seen doom dañ ko kidnappé, ñu ko kidnappé si bërëb sàngam. ñu commencé ñëw nag
pour inquiéter wu nan la ñuy def ba ki nga xamante ni moom moo di Safia mu génn. ba ñëwee ba xam si appartement bii nii lañ ko tëj kidnappé ko si ñi dem def porte plainte police waaye police nee leen daal indiwoo leen preuve bu ñu mën a teg loxo policiers yi tamit nangu ñoo dem fi nga xamante ni fa la Safia nekk. benn doomu bàjjenu Safia ñëw rek ne moom dina jël risque dugg fa waaye dina génn ki nga xamante ni moom moo di Safia. ba mu defee loolu nag ñëw dajji buntu appartement bi dugg na si biir waaye ay xeet yu naqadi xeet yu bon xeet yu salte ñooy xeeñ ci biir appartement bi ndax deret yu ñu fay tuur ak sacrifice yu bon yu ñu fay def. ba mu ubbee rek yooxu moom pour moom xeet yi ki nga xamante ni moom moo di Safia dafa dee loolu la teg fekk alors que Safia mu ngi si biir ñi tëj ko mu yooxu waaye déggul kenn wuyu ko Safia mu ngi koy dégg waaye comme dañoo collé gémmiñam mënul wax si kaw. si noonu mu commencé nag wow ñi nga xam ne ñoo nekk si biir si biti ne ñëw la ñu dugg daa mel ni fii dafa am ko fi dee ñu dugg wër ba gis Safia waaye bañ ko tekkee rek si la gang bu mag génn si beneen porte bi ñëw taxaw si seen kanam pour fas yéene jàmmarloo ak ñoom. kon nag mbokk yi fi lañ ñëmal épisode 1 bi di leen ñaan ngeen partagé ko ba jullit yëpp jot si ñu xool épisode 2 bi naka lay demee jërë ngeen jëf.